mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am ñeenti façon doomi aadama yu ma bëgg a leeral tey yoo xam ne ku leen ràññee rek mucc ci woru ñu naqaree ràññee lañ nag ndax boroomam xel dëgg walla ku am jagle moo leen mën a ràññee ndax nag ñeent yooyu boo leen xàmmee di nga xam koy wut àndandoo di nga xam koy wut ab xarit di nga xam tim booy wut ab sëriñ ndax ñeent yooyu mboolem xeeti doomu aadama yi ci àdduna yépp dafa tàbbi ci seen biir. bank leen seen baaraam ki ci njëkk mooy nala ba ca topp mooy nala duna ba ca topp mooy duna nala ba ca topp mooy duna ma firi ko. nala du trompe kenn ndax daf koy nuru doon ko ci lépp loo ko yaakaar bu dee xarit la bu dee sëriñ la bu dee àndandoo la nala moom daf koy nuru ba noppi doon ko kooku moom du trompe kenn. am keneen koo xam ne nag moo mat a moytu muy nala duna nuru na ko de waaye doonu ko maanaam kaw gi habillé na ko defar ko ba mu jekk waaye bis boo jëflanteeg moom ay jooy ngay mujj ak réccu ak am loola naqari ndax lam lay wan ca kawam biiram loola newu fa muy nala duna. ku am loola naqari ci àdduna rek nala duna moo la ko teg te amul kenn ku ñuy wor ci àdduna lu dul ka nga wóolu moo la wor ka nga am ci moom confiance yaakaar ko teg ne moom la kooka rek lay wor kon kooka mooy nala duna nuru na ko waaye doonu ko ku fi am lu la naqari nala duna moo la ko teg ndax la muy wane ca kaw ak lenn ci biiram lañoo loonul benn loolu nag lu naqaree xam la mu am keneen nag koo xam ne mooy safaanub nala duna kooko mooy duna nala mooy nuruwu ko de waaye doon na ko de léeg-léeg nga xeeb nit ci juddoom xeeb ko ci yére yam yi sol xeeb ko ci këram xeeb ko ca dépense am fekk ne bu ne allahuma rek yàlla wuyu ko te lépp lum dugg it mu sotti ndax asgor lay doon di dunde aw ñaqam waaye dañ koy xeeb daal ngir mbubbam mu woyof ngir ab juddoom ngir doye dem te fekk ne la ngay wuti ci ka nga yaakaar ne nala duna mu ngi ci duna nala mii nuruwu ko waaye doon na ko. bu mujj bi nag mooy duna kooku du trompe kenn nuruwu ko doonu ko kooku du la nax du la trompe ndax nit ki lay war mooy ki nga am ci moom confiance nit koo wóoluwut ki nga am ci moom dut wóoluwoo ko mënu laa nax waaye ki nga xam ne wóolu nga ko rek ba jàpp ne moom la képp ku am déception ci àdduna kooko la ko teg. kon nag loolu yow miy wutub xarit xoolal ñeent yooyu yow mi wut àndandoo xoolal ñeent yooyu yow mi wutub sëriñ tim xoolal ñeent yooyu nala duna nala duna wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.